salaamaaleykum mbokku internet yi particulièrement waa Kocc Barma Events Family ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp donc là actuellement ñu ngi fii nii Yoff Entrée Yoff bi tey sunu yéene mooy wan leen li nga xamante ne moom la askan wi di jànkonteel ci coono ak ay tolof-tolof yi nga xamante ne couvre-feu bi actuellement bi mu jàllee ba léegi parce qu'on sait bien que ne y a tas de gens yoo xamante ne ñu ngi sonn ñii war a ñibbi ba Kër Massar ñii war a ñibbi ba Tëngéej et cetera donc coono ak métit bi ñuy jànkonteel moom lañ bëgg tàllal ñenn ci ñoom micro comme ça ñu wax ñu lan mooy seen xalaat ak couvre-feu bi nga xamante ne c'est de 18h jusqu'à 21h. Donc là actuellement il fait 19h et quelques, donc moins d'une heure et demie. Donc ce sera le couvre-feu. Donc ñu bëgg ànd ak yéen pour tàllal micro certains citoyens sénégalais ñu mën ñu wax lan mooy seen avis ci couvre-feu bi. Alhamdulilah donc juste dañ fi nekk Kocc Barma Events dañ ñëwoon juste laaj sénégalais yi. à cette heure-ci coono bi ñuy daj de 8h jusqu'à présent nga war a jaayante ci tali bi pour ñibbi sa kër. coono bi nit ñi di daj lañ bëgg askan wi ñu wax ñu lan moo leen métti actuellement ak noo gisee couvre-feu bi lan moo ci sa xalaat. Bon couvre-feu bi bon ni ma ko gisee bon peut-être que contexte bi dafa doon contexte boo xam ne particulier c'est pas seulement le Sénégal c'est partout dans le monde bon ñu bari booy xool précédemment Sénégal ñu bari mag ñu bari dem nañ waaw ñu bari dem nañ ci donc am na ñoo xamante ne peut-être que dina métti ci ñoom parce que ñu ngi secteur informel duñ ci mën a gis seen bopp naan peut-être président ni mu gisee mesures yi baaxul wala dafay jaay doole wala leneen. mais man ni ma ko gisee lu métti yàggul. rek xanaa métti rek parce que instant ñu ngi am problème mu oto sax. mënuñu dem mooy loolu métti na daal métti na surtout ñi nga xam ne dañuy wàcc ay 17h embouteillage et tout. fan nga wàccee yow. université. université nga jógee. waaw université d'accord fooy ñibbi. Wakam. jaay bi demeetul noonu liggéey bi demeetul noonu te weer bu dee da ngay fay sa location bëgg a fay say employé et tout ça xam nga loolu dafa xaw a métti. métti na trop moom métti na trop wax dëgg yàlla moom parce que ñun daanaka ñu dañuy guddee wàcc boo guddee wàcc bala nga am oto rek problème lay doon xam nga buñ sonn naan affaire ñu gën ko buñ ko bàyyiwul ñu gën ko wàññi quoi ba nga xam ne ni situation bi dina mën a réglé wu ñu am oto ci heure di wàcc ci heure xam nga di xëy heure. d'habitude ban heure nga daan xëy ak ban heure nga daan wàcc. 5 heures ba ne laay xëy moom d'habitude moom mais 19 heures moom laa daan wàcc moom d'habitude moom. mais léegi da ngay obligé teel a wàcc. léegi moom damay obligé teel a wàcc 5 heures rek ma daal di temps yi affaire yi doxul noonu. waaw affaire moom doxul moom vraiment moom buñ soñoon daal affaire yi moom ñu gën ko xoolaat quoi. wax dëgg yàlla métti na trop nag mais comme de lu ñu décidé la daal loo xam ne suñu wér-gu-yaram la xëy na loolu la ñu wax pour suñu état de santé dañ ko nangu rek ànd seex ñoom mënuñu si dara mais ñoom tamit dañuy xalaat askan wi population bi ndax ñoo leen fi teg wax dëgg yàlla ñu ñoo leen sànni suñuy carte ñoom ñoo tax ñu toog fii kon nañuy xalaat population bi waaw loolu la am lu si sànni waaw. yéen a ngi si jàmm yéen dafa mel ni couvre-feu bi tegu leen pression on dirait kaay leen nii si kaw on dirait que amu leen pression ci couvre-feu bi là on dirait. non même pas. lu tax loolu. parce que ñun duñu génn. duñu génn wàcc liggéey esam ñu ngi soog a wàcc. d'accord ñibbi couvre-feu bi sax moo ñu aidé parce que. bu nekkul loolu. ay 1h la ñuy wàcc 2h. xam nga ñun xamuñu lu xew ci dëkk bi. couvre-feu yéen vous faites quoi comme liggéey. ñun wala Fruitelia en face Philippe Senghor ñun ñoo fa nekk. jus la ñuy jaay da ngay ñëw tànn fruit yu boo bëgg. waaw mu yéegal ko daal bu ko yéegalee ba 1h ta baax na. donc borom kër la gis ngeen ko à cette heure-ci mu ngi nekk sur le pont bi di Dóor waar comme niñ ko bëggee ñun waa Kocc Barma donc mu nekk lu ñuy rafetlu yaa booy ñu la doon tàllal loxo di la nuyu di la wax salaamaaleykum. waaleykum salaam. tur bi noo tudd. Astou muy madame nan. Diallo madame Diallo enchanté ñun waa Kocc Barma ñoo fi ñëwoon tey juste pour tàllal le micro pour laaj la couvre-feu bi actuellement noo ko gisee situation actuelle bi nga xamante ne nit ñi ñu ngi koy dund ak coono. métti rek vraiment métti rek. parce que dafa am ñu ma doon yërëm sax man naan man tane naa dinaa jaay bëccëg gi sama benn frère ne ma mais ki nga xam ne guddi rek lay jaay war a jox doomam yow miy jaay bëccëg gi lan ngay jaay ndax bu joxul doomam doo am dara te c'est vrai kon métti na daal métti na wax dëgg yàlla. couvre-feu bi nii métti na quoi métti na trop trop. laahi. gumba boo ko joxatul lu muy seet lu muy dundee bàyyi koog la muy yalwaane donc yow d'habitude ban heure nga daan xëy le matin ak ban heure nga daan faral di wàcc. man 8h laa daan xëy. wàcc ban heure. wàcc 6h. donc léegi ban heure ngay xëy ak ban heure. léegi instant yi nii 8h laay xëy wàcc 5h. oui couvre-feu bi métti na oui parce que tamit xam nga rek situation yi temps bi yaa ma gën a xam dafa métti dëkk bi métti na xam nga boole ceeg teel a wàcc bi xam nga am na ñoo xam ne heure bi la ñuy xar mat xam nga gis nga circulation bi bouchon yi nu mu demee oui affaire bi dafa tar moom franchement dafa tar mais tamit situation oblige parce que tamit xam nga feebar bi il faut se protéger quoi franchement. mais yow ana sa masque. waaw mais bon man moom masque yi mooy loolu farataalu ma ko noonu trop mais bon su ma waree dem ci yenn milieu yu am nit yeeg yooyu jaxasoog nit yi damay jël masque quoi way mais nii dañuy respecter heure yi xam nga teel a wàcc dem fatu ji quoi way situation bee ko laaj. bon ñu dellu ñu yërëm rek
vu que ni gis nga nii gars yi ba ñuy yàkkamti pour dem. peut-être am na ci solo mais pas trop man à mon avis quoi. parce que boo xoolee couvre-feu 21h. nit ñi dañuy nekk du matin au soir ba heure bii nii suñu yaay yi am na ñoo xam ne xëy na heure bii nii dañu amoon pour mën a daw dépense moo xam ñi jaay fondé ñi jaay sandwich ak maigre yeeg yooyu noonu quoi ñu bàyyi leen xel bu baax a baax te di wax ñëpp ñu fagaru rek. bon man dama daan wàcc ay 20h rek et demi jeune saa yi. donc galère nga ci yoon bi. waaw xam dañuy waaxu xam nga rek. couvre-feu boobu instant bi ni mu nekk ni moom métti na trop parce que suñu liggéey yëpp yàqu na mu ñun ay coiffeuse lañ dañuy coiffé mais instant bi xew amatul dara amatul ñu ngi toog resté benn place à cause de couvre-feu bi ñii daal ñaan yàlla daal yal na ko yàlla jeexal si jàmm salaam parce que li mu yàq Sénégal bari na trop ñu yëngu ci wàllu aar xam nañ ko tamit ne li mu yàq bari na yàlla ko fi yàlla jëlee daal si jàmm ak salaam. loolu madame Chinois yàlla sunu borom dégg la donc ma la doon laaj actuellement fooy ñibbi. man maa ngi dem Yoff Tongoor. couvre-feu bi ni ñu ko dundee métti na méttiwul quoi si liñ mën a wax métti na am na ñu mu arrangé am na ñu mu arrangé wul mën nañu wax sax bu population bi nekkee 100% mën nañu wax 10% yi la arrangé que boo xoolee ñu bëri 21h day am na ñoo xamante ne guddi la ñuy liggéey am na ñoo xamante ne bëccëg la ñuy liggéey bien vrai que ni am na ñoo xamante ne dañoo judd rek fekk seen vie stable am na ñoo xamante ne ay cas social lañ. mooy ñun Sénégal bi ci suuf. voilà Sénégal bi ci suuf mais leen nag lañ bëgg nañu jàppale rek jàppale jeunes yi rek defal ñu ay emploi ñu job ñu liggéey ñun bañu ñu liggéey nañu jàppale ñun jeunes yi wàllum couvre-feu bi nag nañu bàyyi ñu dund corona bi bu fekkee 21h lay dox mu wax ñu xam. comme niñ ko waxee ñun Sénégal bi ci suuf on a nos mamans on a nos tata nos sœurs yi liggéey yenn heures yi te guddi lañ koy jaayante. donc daa yaakamti rek daa yaakamti waaye bu defoon ndànk seddaay bi 21h du fekk kenn. njaay mi moom wax dëgg yàlla bu dee yàlla dëgg la bëgg. damay wax dox est-ce que. damay wax rek te yàlla tax njaay mi moom tubaar fakkal la. kon masque yi mu ngi jàll. kon ce qui veut dire sénégalais ñu ngi jël seen i mesures. yàlla bu wér a wér. d'accord léegi bu fekkee ne léegi da nga leen di ñaaxaat lan nga leen di wax. ñu gën a góorgóorlu rek di ñaan Macky Sall nag couvre-feu bi nii temps bi mu yokk ko tuuti. xam nañ ko dundee gis nga nit ñuy dawee nii nekk ci ay situation njaay mi doxatut liggéey bi doxatut te et puis tamit affaire bi daal sama jarbaat mooy loolu instant bi nii métti na trop parce que ku yëngu guddi ku ne te yaa ngi war a fay luyaas njaboot yi wër la ak ay situation xam nga sa liggéey lu ci xaw a sooxe rek day métti ci yow waaw mais nag foog ñu nangu rek ndogal moom nangu daal lañ ci xam. non man moom awma dara lu may wax lu dul xol bu naqari. leer na Serigne Saliou Mbacké. mënuma ci dara moom mais dañuy muñ rek. 18h la suñu liggéey bi. la ñuy wàcc dem ñibbi 18h. leer na Serigne Saliou. temps xaalis bi duggul. xaalis lañ dencoon jeex na instant bi ay bor moo ñu topp. soo bëggee dégg-dégg barki Serigne Saliou Mbacké. léegi comme ñëpp xam nañ ñu comme. yow ñun ay 22h la presque lay suñu liggéey daan gën a kii 22h jëm kaw parce que man ay 2h du matin laa daan wàcc. waaleykum salaam ñu ngi leen di. tur bi. sëñ Abdou Lahad Bousso Maram. sëñ Abdou Lahad Bousso Maram. macha allah Bousso Maram ñu ngi lay ziar sëriñ bi donc comme sénégalais donc ñu génnoon ñun actuellement bi nga xamante ne couvre-feu bi y a moins de 40 minutes ñu gis pression bi nga xam ne moom la sénégalais yi di jànkonteel ci mettit ak ci pression ñu boo doon am loo ñu ciy wax lan ngay wax. waaw xanaa li ñuy wax mooy li ñëpp bëgg a wax rek. te ñëpp mënuñu ko waxandoo. dëgg la mooy ñu dawal yërmande ci askan nguur bu la ko yàlla dénkee da nga koy yor ak yërmande te xam ne ancien président dégg nañ ci ay Senghor a yoroon réew mi jóge na fi Abdou Diouf wuutu ko jóge na fi Abdoulaye Wade wuutu ko jóge na fi président Macky Sall mu neex ko ak mu naqari ko dafiy jóge xamuñu nag comment la fiy jógee waaye ala kulli xaal dafiy jóge léegi nag lu mel ne Covid 19 bi nga xam ne moo indi mesures yi ñu jël ñun ñëpp dañoo bëgg ñu xeex Covid 19 kenn yéenewul kenn mu feebar waaye nag xeex Covid 19 liñ ciy jublu mooy sàmmal nit ñi seen bakkan waaye bu fekkee da nga leen di dawale Covid rey leen nga tëj leen ba ab xiif rey leen ndax dana ko jarati du ko jarati léegi dee nag moom dee la rek waman lam yamut bi sayfi maata bi xayrihi ta'addadatil asbaabu wal mawtu waahidun dee moom boo deewul ci accident deewoo ci ndox mi deewoo sa biir kër da nga dee ci leneen ala kulli xaal gennuk dee la bu la paaka rey ak jaasi rey la ak oto rey la ak fetal rey la ak avion rey la ak lu mu mën a doon dee la rek nga tëdd sa kër feebar dee la kon li ëpp solo mooy mesures yi ñuy jël ci xeex Covid bi ñu méngale ko ak suñuy réalité
ñëpp respecté cet gi mesure barrière yi ñu respecté ko loolu mooy li ëpp solo gis nga loolu buñ ci veillé guddi ak bëccëg du jar sax ñuy tëj nit ñi. waaw pour instant comme que kii bi moom mënuñu weddi ne mu ngi fi mais bu ñu yéegaloon heure bi tuuti ba 22h 23h dina arrangé gars yi nga xam ne dinañ guddee wàcc quoi. waaw couvre-feu bi moom su ma sañoon gars yi bu ñu respecté mesure barrière yi takku masque affaire yooyu ñu dindi couvre-feu bi moom moo ñuy gën a arrangé quoi parce que couvre-feu arrangé wul Sénégalais yi parce que dëkk bi ñu nekk dëkk pauvre la xamam sous-développé mooy loolu yaa ma gën a xam faaw ñu jàppale ñu quand même tamit bàyyi ñu liggéey. waaw mais xanaa rek ñu gën a góorgóorlu ci Sénégal rek ñu xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk xam nga bu yàqul ñu ñëpp la yàqul xam nga ñu xoolaat ñu defaraat jikko yi xam nga defaraat comportement yi waaw nit ñi nga xam ne ñoo ñu war a jàppale ñu jàppale ñu rek xam nga ñun jeunes yi ñun bëgg ñoo jël ndox mi bëgg ñoo dem fenn xam nga fi lañ bëgg a toog di liggéey xam nga ñun ñu jàppale ñu quoi ñu jàppale ñu te yàlla tax. waaw ñoom mooy li may waxaat rek ñu bàyyi xel askan wi bu baax population bi ndax xëy na feebar bi ñoom ñu ngi xeex feebar bi mais ñun tamit ñu ngi leen di jàppale ñu xeex feebar bi mais nañ ñuy bàyyi xel bu baax ndax bëri na ay borom njaboot yoo xam ne ñu ngi liggéey seen liggéey arrêté na bëri na ñoo xamante ne tamit xam nga tey ñu ngi liggéey mais coono yi ñuy liggéey métti na trop kon donc nañuy bàyyi xel askan wi bu baax man loolu laa am daal lu may sànni autorité yi ñoom ñëpp. bu yóbbu ko sax ba 23h parce que bu ko yóbboo peut-être ba 23h ñi nga xam ne bu kenn ku ci nekk daal sa wërsëg buy ñëw fii ak 22h peut-être lay neex sinon li ci des daal nañ jàppale daal xam ne dëkk bi metti na ba muy commencé am na ñoo xam ne ba tey relevé wuñu ñu defaat lii kon am na ñoo xam ne ba tey kañ la ñuy jóg kon metti na daal. président lenn laa koy ñaan mu jàppale. néew ñu doole yi waaw jàppale jeunes yu amul liggéey man loolu laay ñaan président quoi man Fallou loolu laay ñaan jàppale néew ñu doole yi dugg ci daara yi joxe ndimbal man loolu laay ñaan président ñu amul liggéey mu wutal leen liggéey ñu mu ci mën a jàppale mu jàppale leen te yàlla tax te dindi couvre-feu bi ñu nekk suñu jàmm asalaam. président waaw président lu jeunesse bi yëpp di jooy laay jooy quoi xam nga mu yërëm sénégalais yi quoi xam nga mu def ci yërmande quoi parce que tamit xam nga ñun ñoo ko fal xam nga ñoo ko teg fi mu nekk nii quoi xam nga bu amee lu mu war a mën a def xam nga mooy maanaam xam nga sénégalais yi xam nga mooy peuple am quoi duñu ay français duñu ay sénégalais lañ ay africain lañ xam nga na yërëm sénégalais yi quoi. bon mooy ñu xool rek ñu xool ñoom dañ leen fi teg pour population bi askan wi ñu xool li comme que nit ñi leen fi teg ñu xool lu baax si nit ñi rek bien vrai que nag feebar baa ngi fi ci ku ci nekk ci ñun war nga jël sa matuwaay. mais tamit ñu xool loo xam ne xëy na duñu gaañ kenn. li nga xam ne métti na moom instant bi mooy li nga xam ne moo fi bees mooy couvre-feu bi parce que mën nañu jël matuwaay ya nga xamante ne ñii dinañ maytu lu bari ci feebar bi sans autant ñu leen tëj parce que dafa métti xam nga tamit ngay tëdd 20h nga doo mën a génn sa kër nga dox si soxla mënoo ko doxee loolu lu ma métti la franchement neexuma dara état moo jël ay matuwaayam ba mu mat sëkk gars yi def masque def distance sore yow te tëj ñi du am parce que instant 8h yaa ngi sa biir kër amoo droit dem fenn loolu moom lu ñu métti la muy man sama morom dafa métti Sénégalais yi. Màggalu Touba gis nañ ni mu demee Covid rassemblement lay bañ Màggalu Touba ay millions daje nañ fa après gisuñu contamination bi yokku gàmmu yi boo boolee gàmmu yëpp dina doon ay millions après gisuñu contamination yi yokku nan lañ def ba contamination yi yokkul. ñaanal ñu conseil bi may jox sénégalais yi daal mooy bi may jox sama bopp mooy kenn ku nekk nga doon sama magum bopp kenn ku nekk li ngay nooy dafa neex ñun ñi faatu woon daaw ak daawaati jéeg ba léegi fañ tëdd ci seen i bàmmeel xamuñ luñ fa nekk. kon ñun nañ fexe ba sàmm suñu bopp sàmmal suñu bopp suñuy bakkan sàmmal suñu borom it suñuy bakkan ndax wala taqtulu anfusakum innahu kaana bikum rahiman yàlla dafa am yërmande ci jaam ñi moo tax mu ne leen bu leen rey seen bopp comme moo ñu teree xaru nag am na loo xam ne xaru lay doon loo xam ne boo sàgganee sa bopp ba mu dal la sa bakkan mën na caa rote boo sàgganee sa bopp ba mu dal la bu ca sa bakkan rote it am nga part de responsabilité ci sa faatu kon nañu góorgóorluwaat respecté mesures yi ci biir kër yi respecté mesures yi ci mbedd yi respecté ko fépp ak ci mboolem xeeti jumtukaay yi nga xam ne docteur yi digle nañ ko comme ni ko kilifa yu baax yi déglee boo xoolee suñu sëriñ si nga xam ne ñoo nekk ci réew mi Cheikh Mouhamadul Mountakha soññee na ci bërki démb sëriñ Babacar Kër Si Mansour moom gis nañ ni mu taxawee mooy ba léegi sax rassemblement ak lépp da koy bañ far nga xam ne loolu yeneen kër yi diine yi foo dem loolu moo fa am ku nekk ci ñun am na foo aju jëfeel ndigal lañ la jox buñ ko defee rek su boobaa danañ ci am liñ bëgg incha allah. donc vous toutes les internautes tous les abonnés de Kocc Barma Events tey muy woon ni ñu ngi woon Yoff André Yoff donc suñu yitte yëpp comme niñ leen koy waxee tout le temps askan wi coono bi nga xamante ne moom la ñuy daj ces derniers jours ñi nga xamante ne dañuy xëy de 8h di ko jaayante ngir yóbbu lu ñu am ngir
lu ñu am yóbbu kër ga actuellement xam nañ ne c'est pas facile pour personne donc les gens ont parlé ku ci ne wax nga li nga xamante ne moo nekk ci yow président de la république yaay sunu njiit Yàlla moo la fi teg donc dégg nga li nga xamante ne moom la Sénégalais yi wax donc su fekkoon ne mën nañ am tuuti rek yërmande ñu jéem a remonter waat heure bi soit 18h wala soit ba 0h la gars yi waxee comme ça bu ko defee ñiy jaay cere ñi nga xamante ne dañuy jaay ci table yi te li ñuy daan seen doole ci la ñuy yaakaar ngir yor seen njaboot donc président cri de cœur baa ngi noonu sénégalais yi sonn nañ jaaxle nañ ñu ngi dund ci pression donc ginnaaw yàlla yow la ñu yaakaar donc yërmande la ñuy ñaan ak askan wi nga dawal compréhension bu ko defee sénégalais yi mën a am seen liggéey ñiy liggéey ba 0h ku ci nekk mën a am loo for ngir mën a yóbbul sa njaboot. N'oubliez pas les sénégalais aussi seen mesure de barrière yi parce que ku la naan sangul sa taar la bëgg ñun aussi am na rôle bu ñu war a jouer mooy que ne ñu jël suñu mesure takk suñu masque ut suñu gel comme niñ ko defee woon au début bu ko defee feebar bi mën na fi wàññeeku ba jaare jóge fi donc loolu lañ leen indiloon tey fii ci Yoff donc n'oubliez pas à vous abonner Kocc Barma Events comme on vous le dit à tout moment que sunu yëf la seen yëf la li ñu yitteel mooy le peuple sénégalais donc merci beaucoup et à très bientôt inchallah